japp ko xamne dañ ko japp muy japp gu wara libérer Sénégal donc ndax amut lenn luma wax lu ko nit meuna topé baat bu féké dañ ko top man dama ni man Modou Mbacké je dis mbolém limu wax famuko tambalé ba famuko jéxalé man nako waxat té gisuma ci ben baat bu ci wara wañi xana kay gis na ci luñ wara yok luma waxut faf waye ben baat bu nit meuna japp ci waxam amut xana kay doolé téguna ci kawam té doolé ji nak na aduna xamni amna doole ju uppa doole joj doole muy doole yalla ji abdullahi fa khaydih lolou mo taxone ñew tay ma saw len xamal len ni gisunu ci fann gog len ak xamal len nit ni mbollem dekk bi mbollem kilifa gu ñu fi waxtanal fa mu taxaw moy fasid la bi taxaw motax bakki dembu amna luma naxari bima gisé ñu ni amna ñu dekk Touba ñu wax li ak la ak la té lolou demé wut nañu ko waxé kuy politique ku dekk Touba wax na ci lolu mom rolam la ndax day politique te sen président mo len ñaan ñu tontu ko politiquement waye mbollem kuy dund Serigne Touba mbollem ku Serigne Touba ñor mëno am lenn lul mbekté ci li Sid Lamine wax ndax maangi jog maangi dox ci tank yonte Yalla Moussa alayhi salam ndax Moussa la won ak Farouna maangi dox ci digënté ci tank yonte Yalla Isa ndax Isa la won ak César budé ci réew mi nak duma fi tuddu kenn xamna fi ñu bari waye damay tuddu kenn ko xamni buma ko tuddé mu lamalé ñepp muy Serigne Touba loolu képp kuy bëggé Serigne Touba da nga wara bëkké loolé té xamni lu ca fekk Sid yow la ca fekk kon ma ngi ñaan bokk yépp nañuy jog taxawuko jappalé ko té xamni bu ko jappalé jappalé ko waye Serigne Touba nga jappalé ndax li muy def ak liggéey bi muy liggéey liggéey lako bopam waye aduna la koy liggéeyal liggéey lako Sénégal waye dafa bëgg réew mi am jamm dafa bëgg réew mi libéré wu ci ñi ko yoré nga xamni li ñu bëgg moy benn opinion dooru jog ci réew mi kon képp ku dëgg ñor képp ko xamni lu bax dara ñor mëno ñaka jog mëno ñaka takutu mëno ko ñaka jappalé donc lénen nak bu ngeen ko déggé fénen ngeen xamni da ngeen ko dégg fénen ndax ñoña xeyna ño xam raison yi tax ñu wax raison yi ñu analyser waye kuy dund Serigne Touba dal té Serigne Touba ñor la kaddu yoy ci lémi ñëkëti muy kaddu Serigne Touba yoy mu taswat asiru mal abrad aina asiru waxut lumay ma ngay dox waye dox bi nak mi ngi tassu ci barke Serigne Touba kon da na taxaw da na ko jappalé no ngi xol ban siwit lay fi am siwit bu mu am rek ñu jël suñu matuway ak mbollem mbollem deug suñu andal nak te ñu fasiyé ko jappalé da na xol nañu ko jappalé fi ci ba aduna bëpp xamni deug waxuma andali waye mbollem mëpp and nañ and ak Sid Lamine ci li muy xex ngir xamni l'islam lay xexal xamni deug lay xexal te ku xexal l'islam Serigne Touba ngay xexal ndax rew mi ñi nek mom la ko sun borom fay kon dal kilifa diine yi man nañu wax ne ñi ci ginnaw Sid Lamine ñima waxal ñi ëpp dal ko ci waxal naqaru xol jamono ji man da melni may Sid Lamine miñ teye faf sama téléphone ngi nga gis aduna bëpp dila wo kula wo naqaru xol lay andal kula wo naqaru xol lay andal ci limu deg ndax ab bilif ko xamni dañ ko teye té kenn ku nek xamna ni dañ ko teye ngir bëggal ben minorité bu ndaw bo xamni 5% lañ ci rew mi ngir lu mu wax ñu ni dafa offenser té sa bu lu xeyé gis xalé bu ndaw ba gëna ñakki tégin jël kaddu ya gëna mag jëme ko ci kilifa diiné gi gëna mag ci réwé masalan li ci muju latif koulibaly jëli kaddu jëme ko ci Seyd Saliou Souleymane Sil Diop saga Seyd Abdou Aziz Aramine aduna bëpp diko dégg yana marsi ñu dégg leen ñu wax lu nekk ci confrérie Sénégal té aduna bëpp gëm ni dañuy joxé seen opinion légui bu nit jëlé kaddu jëme ko ci jang bi ñu ni dang ko offenser lolu bëgg na ñu wax ñu man réw lañ nekk Sid defut lu may li ñi wax ci seenu sal la wax ci kaw man de dama ni mbollem limu wax nam ko waxe man na ko ne waxe te lu ci nekit bam koy wax danaka dama gem ni ci sama lamine lokay waxe ndax xalat na ko lu jitu makoy wax kon lolu day lo xamni ñepp dañ ko partager ak mom te ñepp dañu xamni injustice lañ ko tek injustice mën te wessu japp nit di kilifa diine mbolo yaakar ko ci rew mi nga jël ay ndaw jox len television nationale bi wax ju ñaaw ju nek ju jël ko tek ko ci ko yow kon ya wéddi batu offense bi nga waxon ndax bu fekké da nga dañoo offenser jangu bi offenser wat nañ jëm joji ndax kilifa diiné la day mom khalifa la Serigne Wadia Baye Niass la limam liggé rew mi kenn xamut num toll kenn mënta tud diiné fi ci Sénégal té tudoko kon koku kilifa diiné la légui bu nit jëlé kaddu ya gëna ñaaw wax ko ci tégal ko ci kawam kon ñom buñu leen offenser offense ba gëna ñaaw tégal nañ ko Sid Lamine waye lool lepp nakari wolu waye li nakari moy li tax moy xex muy aki démocratique yi rew mi amone yépp té gouvernement bi fi nek fassiyene ko nasaxal fassiyene di tek répression bi gëna mag ci kaw diiné ak nité diiné loolu lan wax ni du combat Sid Lamine bu ñu téré Sid Lamine dé waye na aduna xamni
combat bu aduna warona manela Sid Lamine don len ko manel kon nak kenn ci ñom buñ ko teyé aduna bëpp ño wara jog jappalé ko ma ngi ñaan bolum señtu wa mi fuñ mëna nek nañu xamni jappuñ ko ngir len waye dañ ko japp ngir xamni ki ab taxawayam ci diiné rafet na té matal na té ñom amuñu jenn yene dumay xex diiné aga bëgg bëggal ay groupe de pression yu ma solo ci rew mi lool dal moy cadeau yi ñu bëggone andi ngir apporter suñu soutien ci fan ci fan gogou degeural len xamal len ni len al haqq sabitun wa amal batilu fa in ala fatahiq wa safilu deug moy jëm ci kaw ak nenit lumu kawé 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 ak lumu nuru kenn mën ta xamit lumu yag yag day mabbu day soufé té kenn ku nek xamna ni deug ci digi masalan li xamle ni moy la vérité absolue deug yalla gi moy fi mu nek tay ëlëk ñi ko contrôlé dañ ko fekk ci wat ñi ko contrôlé dem fekk nañ ko fi tay lolu moy deug deug moy lo xamni bo ci nekké té taxawo ci ku ci ant ak yow tay bu su wa dara ci and ak yow ki ci and ak yow té deug ñew ko it bu su wa gan la ci bayyi wat lolu masalan lolu rek doyna misal ndax ñi ko ñi taxaw tay diko xex kenn ku nekk deug na kaddu yi melal ak kaddu yi taggu yu ñak yëgeere jëmele ko ci mom kon tay bu ñu jëwele ci am safan ñamu jaamar loon taxaw diko tag kon lolu moy wonane sidi mi ngi ci deug deug goge nak moy deug yalla gi ñun ñepp taxaw nañ ngir japp nako ci te lepp lu mu lajit darañ ko ci def ndax amuñu lumay deug amuñu lumay kuy xexal deug te kenn ko nak xamna ni rew mi bu fekke amna fi jambar ju melni momit non xamuñ ko won ndax liko rew mi jaral liko l'islam jaral lool nak kep ko xamni beggol l'islam taxawif sidi mënula beglo motax fému nek tay dama ni len buñu démé ba ayeku julli kon lool waré na ni Macky Sall offensé tout aduna offensé tout Sénégal waye l'islam la offensé ndax ab julit bo démé bakoy ayé julli ab julit nga dem bakoy torturer té aduna bép xamné défo ko dara ludul ngir déglo ño xamné bégun ci mom yow mi koy def toñoto sidi toñoto kilifa diiné Sénégal waye l'islam yi aduna bép nga togn kon Macky Sall na aduna xamné bu ko sidi offensé bañ né dañu tek ci kawam article 88 mom président de la République offensé wat na aduna bép ndax buñu ko torturer fé tay responsabilité ba ci mom lay delu ndax moy président de la République du Sénégal kon dal ñogi ñew di ñaawlu japp gi tay xam leen inshallah rabbi fasna ñu yene suñu dal dem Dakaru lepp luma laacc ci jappale ko yit dal lañ ko def inshallah rabbi waye dal ñogi leen da xamal ni waxut lumay deug waxut lumay li nit ñi wax ci seen biir sal mo wax ko ci kaw man Modou Mbacké mani lam wax famuko tambalé ba famuko jéxalé lepp waxat nako lepp partagé nako comme nam ko waxé la ko xalaté bu ci amé lenn dal luñ cey yok la waye lenn luñ cey wañi amuko amu ci ñaaral bayit talibé Seydou Touba yépp nak yi ma saña waxal ñuy dund Seydou Touba nañu xamni nit ku taxaw bayyi aduna bëpp bayyi lepp feñal Seydou Touba jogot na waxati kaddom yoy nak mu wax ni mi ngi dox ci tanki Musa alayhi salam dox ci tanki Isa alayhi salam budé ci rew mi ngi dox ci tanki Seydou Touba ndax bu ko tuddé tudan na rew mepp lolou kuy talib Seydou Touba war nga bëkk ci lolou kuy talib Seydou Touba kaddu yoy dong ak ci ki mu joggé war na tax nga jog dappalé ko kon no nga ñaan talib Seydou Touba yépp nañu takuto def benn boom xamni ñi koy xex xexuñu sidi l'islam lañuy xex té nak liram ci ñek bi la jëm assalamu alaykum jërëjëf Serigne Modou Mbacké.